bi ñu ko méngalee muy doon benn ci laa la nawe muy ay kàddu yu Serigne Abdou Lahad Mbacké daan wax ci waykat am ku ko way parce que nee na itam bokk na ci am naafiq ci wax loo xam ne daal ay waxee ma ki jëfam bokkul daal bokkul bokkul daal am na nag koo xam ne moom ay waxi démb ki jëfi tayam comme yàlla ak yàlli mais am na ci par contre koo xamante ni ay waxi bërki démbam 2014 ay waxi démbam ba tey ak i jëfam ñoo yem ça moom mën nañ koo wax waaye yéen internautes yi yéen ñu nekk duñu suivre ñi ngi gis bu baax a baax vos réactions acca ci commentaire yi li ñu bëgg a xam mooy naka ngeen gisee discours le premier ministre du Sénégal ga mu amal foofu ca Passy par contre il ne faut pas oublier que l'un a parlé de réduction des comptes, a parlé de justice, et l'autre, le président Bassirou évidemment, lui il a parlé d'unité, d'union et de réconciliation. ñaari discours yi foofu daal xaw a am ab réero te réero boobu mooy détail bi nga xamante ni moo tax tey ñu toog fii ñun itam di ko décortiquer ngir xool yéen seeni xalaat yéen tam ndax ca tim réduction des comptes justice pour les martyrs ngeen bokk wala ci unité union ak réconciliation ngeen bokk léegi nag indi leen ko ci chat bi bu ko defee ñu daal di xam ay gars yi gis naa ni ngeen di def kër yeeg message yi vos commentaires ça nous touche vraiment tey nag émission bi fu mu jaar open en mode relax parce que jàppaleen ni tàkkusaan la waroon doon rek ñu waxtaan nii bu doon yeneen i jamono la café Touba gi day ñëw ak gerte caaf bi mais t'inquiète bu ngeen ko bëggee ni leen koy defee daal di jàkkaarloog Daouda di ñëw ci actualité bi Daouda Ousmane dafa demoon seeti ji Serigne Mountakha visite privée. oui. dem na de. et c'est bien et dafay teel a anticiper oui Serigne Mountakha mooy xalif général des Mourides. et Touba. bokk na li tax parti bii di Pastef réussir li nga xam ne moo di projet bi parce que zone nord bi bépp acte rek boo xam ne teg nañ ko lan moo tax réussiruñu ko Touba wa tax beneen bi ndaag ci élection présidentielle yi Ousmane dafa bàyyi woon Bassirou mu dugg ca Touba beneen Baro moo la wax ne Baro moo la wax ne fu ñu dem lu mu xat-xat dinañ leen fa lijjantil ngir président bi politique am fa ñoo xam ne ñoom la fa dajale beneen bi oui bu ñu nekkee ne dafa am ay promesse yu ñu defoon ca Touba beneen bi nag bul fàtte Ousmane Sonko moom la ñu jaayoon image bu ñaaw ca Touba te xamal ne dafay amaat politique gu diaboliser beneen bi am na ay nit ñoo xam ne ñoo ngi se kaso ba ndaag ñeneen ñi ay taalibe lañ ñeneen ñi dañoo yàgg jël seen koppar di ko def fi nga xam ne mooy ci bërëb ba te am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen war a tegg ji loxo léegi politicien bi xam lu muy def dafay sol dàllam dem fi nga xam ne mooy ci sëñ bi ne ko diw ak diw ak diw kat ñoo ngi sa kaso ba dañoo bëgg nga ñaan ñu génn léegi ki nga xam ne day politique le politicien ñooñu foog mu bàyyi leen mu génn politicien bi foog mu bàyyi ñooñu ñu génn mooy am na ñu des ci kaso bi dans les normes dañoo war a génn mais boo xoolee Ousmane si lan la ñett te ko ba. oui mooy mbirum reddition des comptes. léegi suba ñoom ñoo woote unité ñoo woote jàmm. ak réconciliation. ak ñu dañoo war a booloo. waaw léegi xam nga lu ñuy def. dañuy dem ci Touba ne naam sëñ bi yow kat bëgg nañ diw génn ñu ne la njiit bi de ki yor réew mi bu señoon jàmm am ñu bàyyi ñëpp ñu defaraat réew mi waaye dañu naan ko am na kenn koo xam ne moo bëgg a yàq réew mi kooku nag moo di Ousmane Sonko. léegi lu ñuy wax mooy kat am na ñu nekk ca kaso ba am na ñu leen bëgg a génne sëñ bi ñaan na wala sëñ bi xamul nu mu demee ñu ne Ousmane moo bañ. léegi dafay am lu ñuy xoolee Ousmane Sonko foofu.
pour loolu teel a bañ a am Ousmane dafay jiitu dem ci sëñ ba ne ko Mbàkke xam nga luy jubal jubanti suñu diine lu mu wax si ku luubal alalu réew mi. askan wi waaw. suba foofu duñ fa mën a jaar diaboliser li nga xam ne moo di Ousmane. ñaareel am na ay projet yu ñu def par rapport ak si inondation wu Touba nga gis ne jamono gi ñu toll nii ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye ba mu fa jugaatee yàggul léegi Ousmane dafay demaat wax ne Mbàkke maa ngi ca liggéey ba ma nekkoon parce que Diomaye boo xoolee visite yi mu ëpp yi mu def fan la ko defee Touba. oui Touba la pour s'armer Touba la pour am li nga xam ne moo di ñooñu beneen Ousmane teel a day teel a anticiper xam nga Touba ay jamono dañ naan Touba ndigal la ñuy xaar te depuis loolu ndigal amul kenn ki amul base lu muy lijjanti ji day lijjanti vote affectif dafay jéem a dem fu mel ni Touba. pour ëllëg sëñ bi wala sëriñ ñuy joxe li nga xam ne moo di ndigal. loolu amatul Touba. non oui xam nga amatul. xam nga amul. mais le politicien bi moom objectif am mooy def de telle sorte que ñu ne moo def lépp pour ëllëg ñu ne sëñ bi kat am na ko mu jox bopp sëñ bi am na ko mu yaakaar am na lu mu def la mais jàppal ne Ousmane benn day dem feddali waat njëbalam si sëñ bi jox ko dayoo bi waaye wax ko tey laa bëgg a gën a defar li nga xam ne moo di réew mi waaye wax ko ne li suñu waroom bëgg si laa nekk mooy saytu yor li nga xam ne moo di alal réew mi waaye beneen bi suba ku la wax ne nitu fitna laa parce que foofu la ñuy delluwaat ci politique Ousmane nitu fitna beneen bi nag am na ca ñenn waa Touba yu ñu jàpp n'est-ce pas. l'affaire Amadou Sall amul ku ñu teg loxo. ok. Abdou Karim Mbacké anamu. mi ngi ci kaso bi. léegi ñenn ñi est-ce que pareew ñu pour dem ne Mbacké kat am na ku nekk ci kaso bi nii la tudd buñ ne Ousmane dafa taxaw ci reddition des comptes ñu ne la kenn ki bëgg na koo génne waaye keneen ki bëggul génne lu ñuy wax foofu. Ousmane ay tëjaate. léegi nag Ousmane foog mu teel a jiitu ji. ne ko Mbàkke si diine bi nga ne si Coran bi nga xam ne moom la ñu sukkandiku ak ki ñu gëm ak gën gi mbindeef bi nga xam ne moom la ñu lii amuñu fenn fu ñu ne bu nit defee naka sudul noonu waruñu koo jubbanti dans les normes sax daggum loxo la ñu war a def. léegi mooy suba du ñu am si benn moment bu ñu jaar pour diaboliser Ousmane beneen bi mooy du ñu am fenn fu ñu jaar ngir. la ñuy liggéey Touba ñu ne ñoom rek seen liggéey la. waaye aussi dina def de telle sorte que mooy suba Ousmane dina téye doole ji nga xam ne am na ko ca Touba parce que nag da koo amal solo te da koo yitteel. moo tax loolu da nga koy téye. rawatina bu mu la betti waa ji bu jógee Ziguinchor beneen tournéem mu def ko zone Diourbel Mbacké. Touba Bambey bi waaw. Bambey. loolu kay xaar nañ ko moom. parce que. foofu dafa am dayoo te Pastef da ko yor. bu fa defee tournée da ngay def pour liggéey waaye mën na koo jéem a def loo xam ne pour mu xam nga fee plan Diomaye pour la Casamance am na mais mën nga jug tegaat projet boo xam ne da nga naan dëkk boobu ngay defar zone Bawol bi mais da ngaa dem pour politique ji léegi nag Ousmane day teel a dem anticiper si lépp loo xam ne moom lañ koy waxal beneen bi nag Ousmane amul temps surtout buñ ko bàyyilee ay charge fait léegi li muy lijjanti mooy temps bu ndaw bi muy am bu ne da koy politiquer. moo tax ma ne la yor Ousmane moo ëpp doole semaine kay politique gu Ousmane ay heure mais heure bu ne fu mu fa def fu ne rek dafa war a am lu mu fa jur dafay politique du nangooti ñu diaboliser ko dafay sécuriser li nga xam ne moom la yor waaye suba bilan bi du nangu kenn rek moom ko moom da ci am wàll li ni mel moo tax ma jàpp ne sëñ Ousmane war na dem ca Touba. en tout cas daal dem na ca dëkk bu sell boobu lee di Touba amal fa ab visite privée lu discret sax ci digganteem ak waajuram di la xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal lool gudd fan ak wér-gu-yaram boobu ndaje nag ma nga amee woon foofu lee ca Daaru Mirnam di kër privé bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké Daouda jërëjëf ak xol bu naqari nag
ndax wax dëgg yàlla nag pareewu ma sax pour tàggatoo ak internet yi. ñi wax yu am solo yi ñuy def ci chat bi. jërëjëf gis nga yow yéen kii borom carton yi bu leen wax dara xam nga carton yi du def effet ci ñun. dégg ngeen ñun meluñu comme le président Bassirou Diomaye de ñii di def carton xëy na seen xol a neexul rek xëy na dañ leen waroon taajal njoganal taajalu leen ko xëy na danoo allergie rek est-ce que nekkul aussi génnewoo leen photo Diomaye ñu foog ne rek ma def discours waaw xam naa waaw mais daal jaru ko daal ñun fii ay kër yu